Sëñ Baylan di teg bàyyi ak seen kosu sow ñi nga xam ne ñooy suñu jëw di soññee rek ñun ñëpp ñu maase teewlu démb suñu secrétaire bi xam naa mu ànd ci gàtt mu wax voilà waaw bismillah. asalaamaaleykum mbokk taal bi ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu ñëpp te jël nuyu ci loxo bi waaw di fas yéene tàmbali waxtaan bi rek donc ci nga joxe information bi bis Porokhane bi jàpp bis bu ñu ko jàpp muy samedi 27 janvier Louga nag jotaguñ koo am su noppee foofu dinañ dem ci sas yi murid bu nekk sas nañ ci jaayante gi micro bi waaw murid bu nekk ñoo ko nañ koy sas ci 20 euros su noppee foofu tamit dinañ dem ci commission finance ñu waxtaan ci actualisation ci kër Sëñ Tuubaa soññee 20 euros yi fi mu toll ak wàllum budget bi difficulté yi mu amoon ñu ci bëggee waxtaan xaalis bi defoon tamit ci màggal bi ñu jéem a xool nu ñuy def bu nekkee dañuy jël 500 euros wala 1000 euros dolli ko ci suñu yaaboo yi waaye li si Porokhane bi suñu noppee foofu tamit ñu def diverses kenn ku nekk wax sa xalaat noo gisee ak yoon liggéey bi ni muy doxee waaw asalaamaaleykum. ñu ngi ciy def ak kenn ku nekk ci am na xalaat. ci defe ni ak sas yi tamit waaw xaañ jox suñu baagaan la nga tàmbali ci Porokhane bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen balwaax di leen baalaax di ñaan suñu borom mu boole ñu jëkkal di siyaar képp ku fi teew rek ci jataay bi nga xam ne la jël Sëñ Tuubaa moo tax ñu daje ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jërëjëfal ci liggéey yi nga xam ne def leen ko ci suñu gannaaw ak yi nga xam ne fekke nañ ko nga xam ne dara wumpuñ fi gis nañ coono yi ngeen ci jànkoonteel ak lépp nuy ñaan Sëriñ Tuubaa defal leen seenu bëgg ci loolu nga xam ne moom ngeen doon def te taxaw ci bu wóor a wóor a wóor boobu kenn na yu kon bi loolu jàllee ci màggalu Porokhane bi xanaa ñu wax ci suñu xalaat rek comme sas yi dañ ne 20 euros la ak samedi bi nga xam ne moo nekk ci 27 ci janvier ñu fas yéene góorgóorlu kenn ku ne fexe ba bay saw sas rek bu ko defee ñu jàppale ko suñu bokk jigéen ñi comme ñoom ñun ñoo ko daan màggal waaye ñoom ñoo ko jël ci ñun ñu jox leen ko muy seen bis kon war nañ leen cee jàppale bu baax a baax taxaw ci comme ni ci sëñ bii taxawee ndax maam jaar moom maam jaaram ñëpp kon kenn ku ci ne war ngaa góorgóorlu ndax waroon kenn ku ne waroon na ko mën a defar bis kon nag bu dee weeru lañ ci safee rek nu war cee góorgóorlu bu baax jàppale leen ci bu ko defee place bi rek ñu seet rek place yi moom bari na ñu seet boo xam ne nii danañ ko mën a luyee boobu ñu defee ko ko loolu yaakaar naa mooy gën a jàppandi comme daara ji moom buñ ko fi defee lu koy guddi te bu guddee bëgguñu ci am ay problème comme lépp lu ñuy def fii lañ koy defee kon war nañ koo sàmm bu baax ba nga xam ne duñ ci am benn problème boo xam ne nii dañ koy ñàkk waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci daara ji jàpp ci bu baax a baax bu dara xewee ñu jéem a seet boo xam ne danañ ko fa mën a def te yan lu nu fa xatal waaw ndax loolu rek mooy li nga xam ne mooy li nu war loolu mooy li nga xam ne seet nañ ko sëñ bi bu ndigal jógee nu fexe ba ndigal loolee
nu jëfe ko moom ndigal rek da koy jëf kon xanaa ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen ba mu dellu si waat incha allah ma xam jox joon ci ba Sonko rek moom sant ci kàddu ci programme bi jublaat yooyu. bismillah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen di baal wax te balaa am def leen di wax seen baax di jiital ci nuyoo bi jëriñ bi di bàyyi am ak bàyyi yaa dem bàyyi ko soxla ñu jàllale ñu nuyoo ci ñëpp rek ñi di leen siyaare ñëpp leen di dugal di kàddu yi jëm seen jëm yi seen waaw xanaa andi ay poñ yu ndaw rek ci ay leeral ci wàllu bisub bi d'ailleurs am na lu ci waxoon sax fan ci ginnaaw waaye nag booba ci yaakaar naa ci li ñoo tiit la ñu ci wax sax ñu wala groupe bureau léegi li ci nekkoon daanaka mooy comme li ci bëgg a tënk rek loolu moo si nekkoon demoon nañ fa mën a génn wéydoo ci Fapal mooy ki nga xam si moom mooy gestionnaire banque bi quoi moom bi ñuy ubbi compte bi yëpp léegi moom moo doon def tramité yi lu jiitu loolu Ibra am na fu mu ko doon jéem a defar ci xikoon waaye yaakaar naa coono yi ca jànkoonte la loolu yëpp comme mooy li ñu expliqué woon daanaka pour ñu war a wéy ci def daanaka ñoo ci bari ñu toog fii xam nañ ni lépp demee na léegi li nga xam si foo leen ca tolloon daal démarche nañ ci Owedo ma ci Fapal léegi biñ demee moom wax dëgg yàlla sonn na ci trop waaye affaire bi niñ foogoon noonu lay yombewul moom ndax bisu bu dee compte personnel mooy gën a gaaw kii tramité mooy gën a gaaw léegi comme ñun niñ ko bëggee nii yaakaar naa niñ foogee noonu lay demeewul ko kaayewul ko ba tax na am na ay yoon yu ñu expliqué woon pour ñu jaarte mais biñ ci jaaree tamit affaire bi mujjul aboutir daal ba fi ñuy waxee yéen nii ñu ngi ci waaye ba léegi jëntewu léegi fi ñu ci toll daal mooy indiwaat ko fii su ko defee yéen mbooloo bi ngeen xool naka la ñuy def ba man koo dafay travailler ko pour mu mën a kii pour mu mën a dox mais daal li leen mën a wax daal mooy dañuy jàppandeewuñ ba léegi daal jàppandeewuñ ba léegi te li ñu toogee noonu la yokk yoon loolu noonu daal parce que li ñu expliqué mooy maanaam li mën a nekk mooy ñu ubbi ko ci benn numéro léegi su ko defee su fekkee nit ñi def nañu benn transfert day communiqué ak compte bi tamit mais ubbi bi suñu boo xam ne day dem ci compte bi direct moom mënul nekk loolu moom mënul nekk quoi te mën a nekk mooy def ay transfert banque ak banque mais bu dee bisim bi moom jàppandeewul daal léegi nag dañ koo ñëwaat fii pour laaj leen ba xam yéen xalaat ngeen ci am su ko defee mbooloo mi xalaat bi su fekkee am na yenn xalaat yu ci xam ñu xam ko bu fekkee it maanaam comme ni ndaw si expliqué woon yëpp loolu mbooloo mi d'accord nañ ci léegi ñu jéem a topp loolu tamit loolu mooy maanaam ubbi ko ci benn après ak numéro boobu su ko defee xaalis bi bu fekkee am na ñu def transfert comme bisu dana dem ci compte ba rek quoi mais fa la lay jaar après soo ko defee loolu daal yéen ci xam-xam quoi ñu ngi leen di jaajëfal di leen di jëfal baax na nekk nañ ci jàpp. ñu xalaat rek si wàllu bisu bi comme noonu ma ko waxee waaye jàpp naa ne coono yi ñu fi daj ak niñ koy te mënta jàppandi waaye man jàpp naa ne képp koo xam si ne bëgg ngaa dugal xaalis pour man yaakaar naa yow mën na daal ndax tey numéro compte bi boo ko yoree banque boo dem damaa bëgg transférer moom dañu koy dugal te kenn ku ne carte membre bi nga yor yaakaar naa numéro compte baa ngi kon pour man jàpp naa ne bisu bi nekkul yenn fitna yu métti yi daal man jàpp naa ne fitna yu métti yi ci daj yi képp koo xam ne bëgg ngaa dugal xaalis xëy na bisu de mën naa jàpp ndax mën ngaa tëdd sa lal def waaye foo génne banque boo njëkk a def boo demee ni nga mën a bisu noonu nga mën a transférer mu dem ci compte waaw bu fekkee dina mënta nekk di man daal suma sañal ñu bàyyi comme que mënta nekk ndax am na nu ko kii waxee comme bi Ibra doon waxati ndax doon na ko jéem jaarale ko ci compte
waaye boobati bu fekkee ne dañ ci am ay xalaat naan mën naa am trempe ak mën naa am trempe ak yooyu yëpp pour man trempe la te trempe Hacienda mën naa dem indi si ay problème mën naa dem ba ñu jafe-jafe ci def ndax trempe moom ku dem ba yorob xaalis di ko liggéey ba toll fee def daal su ma sañoon doo dugg ci ay trempe da ngay dugg ci lu leer ndax numéro compte bi bu njëkk dañuy wax naa numéro compte bi moo ñu tardé numéro compte bi moo ñu tardé bañ jot numéro compte bi di taxul xaalis bi numéro compte bi daanaka ñu sa église ñu néew kon man jàpp naa ne bu subee noonu doo nga demee képp ku bëgg a joxe xaalis pour man foo wootee gars yi daal di ko jël bu dee yaa ngi si Oviedo foo mën di nekk boo bëggee jugal xaalis nit ni ngay transféré sa lu sa altilaire di ko dugal muy dem boo ko defee noonu sa yitte donc ko mën a dugal man pour man jàpp naa maa ngi tudd baat jéego la salaamaaleykum. xam naa ndongole incha allah ci wàllu bisum boobu ñëw rek man xam naa ne man li sama xalaat maanaam mooy ni ma ko déggee mooy manu na mais mën naa am nu muy manoo bu fekkee manu na nañ fi dox ko mu mën a maanaam nit ñi tamit ñun ñuy laaj wala boog ñun ñëpp la bëgg a wax bu fekkee nag ñu bari dañoo soxla luñ soxla rek dañ ko war a wut ñu tegal leen ko bu fekkee mën naa nekk luñ soxla ñun nañ ko ko tegal leen ko xam nga ne fi ne nii ka nekk ci xool nga ne ko jox ma 20 euros mu gisuñ ko ci moo gën a yomb nga dem ci banque di ko engrais am ñoo xam ne gisuñ ko ñu tegal mën a kas ko engrais bisum bi yàggu fi jamono ji mooy dox jamono bu nekk lu mu dox dañuy dox ànd ak lay dox man loolu laa ko gisee man bu ma nee nekk ci ni ko waxoon def ko ci benn numéro mu rek ci compte bi directement nañ ko wut kooku mun cee génne mun cee yokk man noonu laa gisee bu nee nag ba jamono doxaat ba am bisum passé lu mu dajeel ñu doxaat ca lool ndax bu yàlla defoon jàmm ak sax incha allah bañ dem ba am kër gi yii ñuy wax yëpp daanaka mën na fay jógee daayira nga ñëpp ñëw daayira joxe la ngay joxe ñu bind ko nga takk la nga kon man jàppoon naa ne bisu moom bu fekkee mën naa nekk laa ko de ci ni ñu ko mën a defee mën naa nekk mën na moom man jàpp naa ne moom lu war a mën a nekk nit ñi moom lu ñu sàpp yéen kilifa yi jiitu rek ñun bu may nekk na leen bëgg a tegal leen ko ndax bëggoon na ma jox ko waaye bisu laa laajoon aw ma su boobaa keneen laaj day am aw lay bu ñun duñu toll kenn aw lay compte la fi waxoon compte bi ñu bari am na ko xam ne taxawoon na fi ne compte ba compte ba ñëwee léegi joxewul ba dem lay soog a joxe benn 50 euros du ma tudd loolu d'accord ci nit ñi la mais bu leen wutal ñun lu ñuy laajee rek yaa ngi jëf. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal xaq di leen ko baal di jiital ci nuyoo bi Mame Dame Lo ci suñu jëwriñ ak mboolem seen nekk ci teew ci barab bi ñu bëgg a joxe suñu xalaat ci wàllu bisum boobu toujours man li ma koy waxee rek su fekkente ne li ëpp ci mbooloo d'accord nañ ci bisum boobu te du indi benn jafe-jafe ci liggéey bi ñuy liggéey nañ ko wut waaye su fekkee dañuy indi am jeexital jafe-jafe ëllëg kooku moom su fekkente loolu mbooloo bi ñoo ci dégg ndax ay nit tamit suñuy ànd kenn ku nekk da ngay génne la nga xalaat ñu xool ñi ci ëpp lañu wax te mu méngoo lañuy jëf ñu def loolu moom comme day baax képp ku teew rek nga ciy man di génne sa xalaat te ñu fi teew ñëpp ñoo am xalaat ci lii comme dañ ko bokk di ko liggéey nag ñuy teewee nañuy génne xalaat yi di ko wax ñu xool li ëpp ci mbooloo mi wax ñu def loolu su ma sañoon daal su fekkente ne du am benn jafe-jafe ci liggéey bi nañ ko wut waaye suñu xamee ne nag su ëllëgee dañuy indil ay jafe-jafe comme ci wàllu Hacienda ñi ko jëw ni waxee ne da ay trempé ci am nañ ko wax te xool leneen loolu nag daa ci amoon xalaat moo ci jàll asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. ñu jox si ne kàddu yi rafet na. ñu joxaat beneen mbokk taal yi rek ku ci amaat xalaat mbokk taal yi si Maodo. ku ci amaat xalaat rek ci bisum bi si Moussa Wa.
Serigne Ngom sëñ Ngom bisum bi waaw ak saa la la sax leeral maanaam li ñu leen di expliquer mooy maanaam nekkul ne maanaam ubbi ko ci beneen tur boobu nekkul lu munul nekk mën na nekk mais tremplin loolu jafe-jafe waaw. man ragal naa ne bu ñu ko defee jafe-jafe mën na ci am parce que même jour boobu man na benn trempe boobu essayé woon nañu ci sama tur mais bu ñu ko essayé tamit affaire bi taxul mu jaar te depuis ñu ubbi ko boobu ba léegi man ni may mandat ay message sax pour naa la ko wan pour di ma wax ay yeneen kayit yi ma war a actualiser sax sinon dañ koy bloqué xam nga xam nga rëq-rëq boobu ñu am na ci léegi daal li ma ko gisee léegi li mën a nekk moom su fekkee comme mbooloo mi ñu ngi insisté pour ñu defar léegi kooku Ibra dem femme boobu léegi mu ñëw faa demal léegi après mu wax ko yan jeexit moo ci mën a am ëllëg su fekkee affaire bloqué ko mën naa nekk wala affaire asianda mën na dem ba du ko xool ba ci mën di nekk ñu xam ko ba lu ci du daal daanaka man loolaa doon doole wax léppul na maanaam nit ñi dañoo d'accord mu nekk mais li am mooy dafa maanaam trempe la du bois bu légal du lu légal daal xam nga lu légal mooy yenn projet yi di ci dugg boo ca mënee jafe-jafe tey bu subaa mën nga jafe jafe-jafe tey comme mbirum mbooloo la li ci am solo mooy ñu leeral ko mbooloo ñu xam léegi nag su ko defee buñ demee ba yàlla dogal ñaan ñu ko yàlla mais bu ci loolu amee ñu xam ne waxoon nañ loolu daal lañ ca mën a gisaat di leen ñamee waa ci punto boobu ñu toll noonu li jëm ci wàllu bisum bi bon man de sama xalaat bu gàtt moo doon maanaam dès l'instant que dem nañ ci banque bi biñ leen laajee liñ leen njëkk a wax mooy mënul nekk après léegi nag ñoom it ñu jéem a wut beneen solution wala beneen yoon jéem ko nekkal ma jàpp ne daal ca booba lañ ko waroon jël teg ci suuf parce que comme dafa nekk affaire xaalis xaalis mbooloo la lépp lu ñu ciy def rek dafa war a nekk lu légal et puis tamit ñu def ko de manière responsable te buñ koy def tamit ñu ñëpp ñu ànd ci pour ëllëg si biir waaw man daal loolu daal moo doon sama xalaat léegi nag quant à cotisation yi yaakaar naa comme compte bancaire bi ni mu demee woon lay demee woon nit ñi ñoo koy laaj di ko laaj après buñ demee ba dese lu dul cotiser am nañu bëri ñuy wax léegi yaakaar naa képp koo xam ne décidé nga cotiser boo yoree compte bancaire boo demee sa banque boo yoree numéro compte kii bi Kër Sëñ Touba yi mën nga def domiciliation bancaire boo demee benn formulaire la lay jox nga rayenaal ko nga firma si suuf ne chaque weer bëgg naa ñu virer ma compte bi 20 euros loolu boo ko defee c'est simple boo nee fii décembre 2023 ba décembre 2024 chaque weer la koy virer c'est automatique waaw yow doo ko ne di sonn doo ko def benn effort te képp ku bëgg a joxe tamit daayira yi ñu ngi fi waaw nit ñi tam dañoo war a di bàyyi loolu xel maanaam daayira yi nit ñi dañ ci war a teew maanaam fii murid waroo fi nekk weer ka ñëwoo daayira waaw te fii gis nañ ñoo xam ne ñu toog ay weer bi ñëw daayira information sax duñ ko am wala groupe bi loo fi dugal ñu ko xam donc yooyu nit ñi maanaam di ci war a bàyyi xel li ma ci mujjee daal maanaam Kër Sëñ Touba gi rawatina ci wàllu xaalis lépp luñ ciy def nañ ko def de manière responsable tamit mu doon légal jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Malick Kër Sëñ Touba gi lépp luñ ciy def ñu def ko mu leer ku ci amaat xalaat rek ci wàllum bisum. yaakaar naa li ci koy leeral moo ci am sëñ Medoune waaye man li ma ciy leeralaat tuuti rek ci bisum bi mooy bëgg nañ ko mu doon loo xam ni yombul ci ñoom ndax ku nekk xam na ni association yi moo intéressant benn la amul différent ñoo bokk ni ñuy amee nii ñoo bokk lépp kon compte boobu du compte boo xam ni compte bu war a mën a am bisum la ñun ñëpp yaakaar naa leeral nañ ko yoon kon loolu jël ñu ci dugg sax ci ay détails ci ay trempe ak yooyu yëpp loolu jël ko daal mënul nekk li mën a nekk wax nañ ko ñi ci ëpp daanaka wax nañ ci ba pare waaye man li may wax mooy képp ku mën a def bisum mën ngaa def transfert ku mënul bisum nag doo mën transfert ndax amul différence loolu amul ci daal méttiwul parce que ku mënul def transfert xamal ni mënoo def bisum ku mënul transfert mënoo bisum ndax amul benn différence même application bi moom ngay utiliser waaw
application bi ngay am di ko def bisu moom ngay am di ko defee transfert c'est même système bi nga koy defee moom la amul dara différence. sa banque boo fa demee. banque boo fa demee nga jox numéro compte sa weer lii laa bëgg nga am nga sëriñ loolu sori yow du dañu bisu yow sa téléphone bi nga koy defee sa téléphone bii ngay def bisu boo amul application bi boo amul application bi mënoo def bisu léegi application boobu ngay am doo ko mën a def bisu moom ngay am mën a def bisu mën a def transfert léegi nag ki mënul bisu moom ki mënul transfert mënoo fexe ba man bisu ki man bisu nag moom dina man transfert bu ko bëggee man loolu du aw lay ci ki bëgg a joxe gis nga ki bëgg a joxe bu bëggee joxe bu tasee kaana jaamee sax jox ko kay euro jox ko dina egsi xam nga gars yi ci boppam am na ñoo xam ne loo mën a teg boo fi indi woon lépp tege ñu wutu lay am na ñoo xam ne daayira yi buñ ci dem bañ a joxe day tax ñu indi seen i kalpe dañ koy bàyyi ci kër ga nga ñëw ñu la yëlëb seen i poos ni la saa indaale wu ma kalpe sëñ bi bu ñëw ci daayira indi woo kalpe xam nga nanoo joxe chef yi moom dañ koy fay ku nekk xam nañ te bari dañuy ñëw fii saa joxe nga muy nii ay poosam ni la saa dama fa fàtte sama kalpe barke Serigne Touba fàtte wu ko ko moo fa bàyyi moo fa bàyyi te chaque dimanche dañ koy fàtte kalpe ba loolu mënul nekk sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi buñ bëggee liggéey dañuy liggéey suñ tubaab yi nga suñ soxlay bopp yi lu mu xat-xat dañ fexe ba joxe ko ku ci war a joxe dara am noo ko mën a joxe di ko joxe fi nga nag buñu wax de duuti lay ndax compte bii wax nañ ci waxaat ay nit a taxawoon fi di ci xaru di ci wax lu nekk naan compte bi moo tax kalasu taal compte bi moo tax dara doxut nanga saa ba indee compte ba amu ci kenn ko joxe benn dërëm ci compte baa ngi nii li fi jaar lépp li fi jaar laa wax ci ay transfert yu ñu dugal matul laa wax 500 euros. doogu la sax waaye ñaari matu ko numéro téléphone la numéro compte la fi ngay dugalee bisu numéro téléphone. moom la mi ngi fi même application bi moom lay ci compte léegi nag bisum bi xam nañ ne mënul nekk nañ ko bàyyi te def li mën a nekk. kalaas bi tàng mbay bi ne bu ko kenn dëgg waaw. mbokk taale bi maa ngi leen di leen ziar di la ñaanal jàmm di la sax ci yéen di rafetlu teewaay bi di woote bu ñu dina fekk saa bu woote bu fekk loolu rek ak yëngu la bàyyi sa biir ñëw benn maa ngi ko tàmbali ci man mii maa ngi koy tàmbali ci man mii nga xamante ni dama wàcc rek laal loo xam daal ma café sax fii laa naan café mais loolu yëpp cant la rek suñ leen ko jaar ak teewaay mbooloo yi mais soo nekkee ci kuréel moom gars yi teew te teewul loo xam ne donc dina am lu mu lay def daal donc ñu ñëw ci thème bi ñu génne mooy affaire bisum bi ñu doon wax pour compte beeg yooyu donc li sama xalaat mooy maanaam bisum bi temps yëpp gars yi koy wax mais dafa mel ni loolu mënul a nekk la donc comme que mënul nekk moom nañ ko féetal boo xam ne mënul nekk transfert xaalis bi bari na mën ngaa domicilier sa compte chaque mois amul loolu lu mën a nekk la lu mën a nekk la gars yi ku tase ñoom mu ngi leen jox ñu yóbbal la ko foog nga bëgg ñu gënal ko loolu tamit lu mën a nekk la donc sa quota bi mën nga cee def sa transfert aussi lu mën a nekk la bisum sax amul lu ñu tànnee dañu ci leneen du dëgg donc man loolu laa amul lu ma cee xam loolu laa ci xalaatu man moom naa leen yeggee sama xalaat donc di leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla defal ci yéen comme ni ma ko waxee saa su ne baax na jërëjëf waaw jërëjëf si Moussa. salaamaaleykum wa rahmatulah bon li jëmoon ci wàllu màggal bi comme ni ko ñëpp xamee rek li jotoon nañ def bilan bi li nga xam duggoon na ci xaalis tolloon na ci 16.248,79 moom moo fi duggoon ci xaalis gasto yi tolloon na ci 13.264,1,10 léegi nag xaalis bi li ci desoon tolloon na ci 2.984,69 2.984,69 diggante bi nag am na ay quelques gasto yu génnoon rawatina 150 euros yu ñu envoyé woon waa fédération bi pour kilifa gi nga xam ne dafa
tawatoon sëñ Mountakha Bassirou Mbacké am na fi yàgg te wér tam yebaloon ne woon daay nekk Espagne yëpp ñu jàpp ci yaakaar naa aussi tamit amaat na yeneen gasto yu ndaw yoo xam ne xëy na waa finance ñoom dina ko leeral incha allah baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ Malick leer am na solo waaw mbokk taal bi dinañ waxaat rek ci loolu ñuy wax dañuy jël 500 euros wala 1000 euros yokk ko ci programme yi lu leen ci xalaat rek ñu tàmbali jotaay sëñ Talla su mbokki taalibe yi comme noonu ko jëwriñ ji waxee ñu wax ne jigéen ñi dañ leen a bëggoon a jàppale ci Porokhane yi ñu xool ba xam dañ leen jàppale 1000 euros wala 500 euros man de benn xalaat laa si am xalaat bi mooy comme que si événement lañ jëm te laaj nañ 20 euros ci daayira bi kenn ku ne pour man ñu yëkkati 500 euros jox leen buñ jëmee ba nga xam ne ñu ngi dem di jëfal ci sëñ Mountakha bu ñu leen mënee dolli 500 euros ñu jox leen ko waaye instant yi sama xalaat mooy ñu jox leen 1000 euros léegi ñu boole leen doon ko ci màggal bi soo moytu bu ñu jëmee ni jébbale ba xaw a bare ay difficulté ma daal loolu laa ci am xalaat buñ ko mënee daal ba di ko def moom bu dee 1000 lañ leen di jox leen 500 yi moom nañ leen ko jox ci màggal bi waaye beneen 500 bi ñu leen ko jox lañ bàyyi ba jébbale man daal loolu mooy sama xalaat. ak Sarr sëñ Talla Baye Dame keneen ku ci am xalaat rek ku ci am xalaat rek ci liñ proposé ci Porokhane bi ñu dolli 500 euros wala 1000 euros ku ci amaat xalaat rek ci loolu. waaw comme loolu ñu proposé rek. waaw ñun ñëpp a fi nekk nañ ci jàpp rek kenn ku ne wax sa xalaat. waaw ndax ñun ñii ñooy dogal ñun ñi fi nekk nii boo ñu waxee rek lu ñu wax rek moom la ñu confirmé ndax si dañuy xool mbooloo bi dafi nekk mais bu fekkee dañoo wax rek ñëpp toog seetaan daanaka doo mën a xam fooy féete wala kenn wax doo xam fooy féete il faut kenn ku ne ku fi nekk rek sànni si doonte benn kàddu doonte lu analyse si xelam sax na wax rek bu kenn am looy ragal si li ngay wax bu ko defee ñu xool mbooloo bi si ëpp rek boobaa ñu jëfee noonu ndax mbooloo la daal du man li ma wax rek mooy compte bàyyi daal mi di président li wax mooy compte mbooloo lépp li ñu wax mooy compte nga xam ni dañu xool li ëpp si mbooloo bi toujours loolu la ñuy jëftaan kon nag képp koo xam ne si ne nekk nga si jotaay bi rek am nga si xalaat maa ngi tudd baax na jéego. ñoo ngi leen nuyu baax di leen tuur di leen ziare ñëpp di leen balaa waaw li bëgg a xam rek sëñ Malick xaalis màggal ñaata moo di sol ndax mbokk taalibe yi fii fare nañ fi loo xam ne gaw ma ne xaalis bu ñu jox jigéen ñi des na fi ndax ñoom ñu ngi ko doon tànn ñu jënd ci rajo yeeg ñu jënd si wàllu bool yi te bi Malick di joxe léegi li desoon damaa rëcc moo tax bala ñuy wax am nañ 1000 euros yu joxe dañuy joxe 500 dinañ kii léegi 500 bi nañ xool ba xam xaalis màggal boo ko desoon farag rajo yi ñu jënd gars yi ñu ngi calculé ak bool yi ndax xaalis des na bi bu màggal bi desoon fare nañ wala fare nañ loolu lu jar a leeral la ba pare ndax damaa dégg ñu dugg ci débat 1000 euros lañ leen di jox 500 te gaw ma ne xaalis des na bi ndax ñii liñ bind liñ fare moom bu moytuwul xaalis day manqué léegi sëñ Malick bisimilah wax ñaata nga doon xam moom ñu méngoo naan jël asalaamaaleykum waaw sëñ Cheikh sa laaj boobu noonu dama ciy wax li ma ci xam rek maanaam bañ màggalee pare xaalis bi desoon dama ko jëloon yëpp jox ko jëwriñ sànq mu denc ko parce que dafa am ay xaalis yu bëri yoo xam da doon jaar sama loxo ma bañ mu jaxasoo léegi ci ginnaaw loolu aussi ci li ma ci yëg maanaam am na benn 150 euros bu fi génn comme ni ma ko expliqué sànq ci bureau bi aussi tamit doon nañ fa waxtaanee jënd matériel jënd ordinateur pour secrétariat jënd ordinateur pour waa digital ak benn caméra bu ma jum waaw loolu daal laa ci xam waaw loolu daal laa ci xam ci lu ma yëg nag bokk lu ma yëg
waaw parce que tamit nit tam da ngay wax li nga xam rek. léegi ñaata nga ma joxoon léegi ñaata nga ma joxoon léegi. ma la joxoon waaw. léegi Arafat Fall. léegi pour ñu wéyal waxtaan bi léegi pour lu jëm ci màggal bi ci jëw ni sànq boo ñu mënee may ci tuuti rek. waa ñu wéyal waxtaan bi léegi ñu wéyal waxtaan bi maanaam bilan màggal gi je pense que biñ ko calculer ba pare liñ ci trouvé woon publié woon nañ ko leeral nañ ñoon tamit ne leen xaalis bi ëppoon na 248,24 loolu dugal nañ ko bureau bi ak feneen donc bi xaalis bi dajee après gàmmu gi jaar na fi gàmmu gi daayira bu ci ne da ngaa joxoon 2000 euros biñ ko joxee après récupéré waat nañ ko xaalis bi au total li ci desoon 3232 la virgule 93 moom laa la joxoon je pense bien 31,11 la woon mooy li nga desoon yow ci gàmmu gi ci màggal gi du moins ak 2000 euros gàmmu gi ak 1201,82 yi newoon ci man foofu laaj toll. lépp total bi nekkoon ñaata total bi. 3000 envoyé naa la ko message 3232,93. amuñu 3232,93 loolu ma joxoon moom voilà loolu laa ko xam ne maa pour nit ñi xam ne ma joxoon daal baax 3200. micro bi. non maanaam comme li ma joxoon ci xaalis mi ngi nekkoon 3232,93 ku yor big na ko bind ba ma ko joxee après ci laa ko jox Ibra léegi ñun calcul ñu liñ ci bind après wax leen le kii doon bi moo ko. waaw baax na kon. leer bi borom waaw kasa. waaw bisimilah kon ñu ci liggéey suñu noppalee wéyal waxtaan bi gaa yi jëf. en septembre.
bisimilah léegi xam naa ku yor bi wala ku yor machine ngay bindaale léegi xaalis bi li fi nekkoon li ma Baye Malick joxoon mu ngi tolloon ci 3232,93 ngeen bind loolu baax. mais ça bëri ngeen gis ne bu bees la bee bu bees la ñu ko jënd 835 jënd ci mu ngi ne Altacos yi 798 maa ngi raadu ngeen gis yu bees la 549 ba tey mooy kii nu ko kii ba rek. fii non kii micro yi ak Altacos yi lu ci ne facture naa ko dugal ci kii. benn bi ngi nekk 196 euros moo ngi nii bii mi ngi nekk 307,34 euros bii mi ngi nekk 115,2 euros am na micro yu ñu jënd 240 euros yëpp Ibra ko jënd maa Ibra bii 50 euros la 240 ak 50 euros jox naa Baye Malick 200 euros yow fakk ñëw mi ngi ci moom 150 euros yi ñu dugalal kooku ñooñu sëñ Mountakha bu ngeen calculer lépp day nekk 3742,6 centimes su ma ko mooy li ngeen ma joxoon yéen a ngi doon 509,67 centimes lépp naa ko foog naa ko dugal ci groupe bi. léegi nag ci biir lii 509 yi xam nga ne message bi fayal nañ ko àll bu njëkkoon a jël xaalis boobu waaye joxuñu ko muy 250 euros 250 euros dafa cee moyen. kon li des kon 250 euros lay doon 259,67 loolu ngeen ñu dolli naa foto lépp dugg ci groupe bi parce que diwaan bépp ku mu neex nga vérifié leer na yaa ngeen jëf waay. jërëjëf sëñ. lii nii lépp luñ jënd nag dugal nañ ci groupe bi ba waa groupe bi accordé ko kenn jënd ci loo xamante ne si dañ ko jënd ñu suñu teg bakkan ci biir lii nii. ngóor si kii bi ñu bëgg a màggal dañoo jënd caméra boo xamante ne bu ndaw la waa kuréel bi ñoo ko jaayante woon 190 euros bi ñu demee ñi jënd ko mu xaw a ndaw waaye ñu ne bu ngeen màggalee pare mën ngeen ñëw ma jox leen bu gën a efficace mooy bii nii kii moo ci tegoon 350 euros fay nañ ko 190 euros moom waa kuréel bi ñoo ko jaayante woon loolu nga ko addi suñu tubaab xam naa kon ñun moom liñ ci seqoon liñ ci yoroon ñun mu ngi nii leer amaa bagage yi jënd cin yaag yooyu ak yëpp nag moom yooyu ñu dëkk suñu kër ñu ko yoroon loolu ñooy mën a leer lool muy ci liñ jënd nag bagage yooyu waaw kon facture kon li ma leen wax ni ne facture yaa ngi nii benn 200 euros bi bii ma jox Baye Malick mooy facture am nekkul bii ba léegi nag ñii bëgg na leen fàggul abordance muy beneen mais ba tey boobu comme xaalis jeex na moom loolu moom wasalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Sam léegi am na solo waaw kon ñu tëj point boobu rek wala bu ci benn njëriñ amante beneen xalaat rek ci loolu waaw ñu doxal maay ak sa kon xanaa ñu delluwaat ci programme bi rek nga xam si dañ koy jàppoon ci le 27 janvier 2024 am na ko bëgg jël kàddu ak saa kon ma xus yàlla ko micro bi kan la bismillah salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di baal wax ñëpp rek. tey baal ñëpp te ñaan suñu borom doole bu baax defal ñuy taw bi yàlla na gërëmal sëriñ bi. di siyaare ñëpp rek di jël nuyoo leen siyaar bi. di ko jiital ci suñu soxna yu baax si ñoom muy soxna Asou Gawane moom sëriñ Cheikh Say moom sëñ Sohaïbou ñu dalal ko bu baax a baax ginnaaw loolu it ñu ngi siyaare Baye Dame jëwriñ ak mboolem rek ñuy topp ci moom xam naa ñu indi suñu cadre rek lu jëm ci Porokhane ndem dañoo waxoon ne maanaam lépp des ñu jël gi dara jox ko suñu mbokk soxna yi moom dara li moom xam naa ne comme dañuy jaayante rek sas yi woon ku nekk rek fexe ko matal kon jàpp naa loolu moo ci des
moo fi sës sas yi nga xam ne moom lañ sasoo muy 20 euros ba ku man lu ëpp loolu it nga fexe koo jaayante xam ne bis bi moom bisu ñëpp la waaw ndax soxna si moom maam képp ku màggal bisam rek suñu borom màggal la kon ñu ko defee jaayante maam sas yi baax a baax dañuy joxe ko léegi nag bala ñuy àgg ci bis ba ndax boo demee ba bàyyi bis ba agsi nga joxe ko daanaka lañ ko doon yittewoo day jàll kon ñu fexe taxaw bu baax a baax di sant ñëpp di baal ak ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf suñu mën a kasam léegi la am solo ak sam xanaa ñu jox suñu yaay Nogay Fall Moussa ni ci kàddu ci Porokhane bi bisimilah yaa Nogay. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax rek li ngeen wax ci màggal gi rek ànd nañ ci yéen ñu ngi topp seen ginnaaw fu ñu toll di leen wax ne ngeen di jënt fi ñu koy defee yooyu tamit loolu tamit ci programme bi la ñu ngi topp seen ginnaaw comme ni ngeen ko waxee rek yal na ca yàlla yóbbu jàmm salaam maa mën ci wax ci mbooloo jërë ngeen jëf. ku am loo ci delluwaat rek si njaago bi xanaa ak saako jërë ngeen jëf. waaw ak saako ñu wéyal waxtaan bi rek. kon léegi xanaa bu ñu noppee rek waa finance bu nekkee pare ngeen ñëw wax ñu li ngeen tëgg rek ci actualisation xaalis bi lépp jot a daje waaw ak soññi ci 20 euros ci mbokk taalibe yi ak saa waa finance ku leen gën a jege rek ci micro bi jàllale leen. bisimilah sëñ Cheikh Diop bon noppee. asalaamaaleykum mbokk yi di leen ziar ñu ngi ñëwaat si rawatina soxna si di ñëw di jëmmal détail bi ñu liggéeyal Serigne Touba ba sëtam Jaw moom rafet bi wala ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal jàmm fii ci Touba Asturias. waaw di jëkk sànni ay kàddu yu ndaw rek ci Porokhane ji ndax dama doon jël micro bi boobu dafay jëlaat rek bañ a gañ a temps maanaam comme xaalis desu bi nañ làmbu poos yi joxe 20 euros yi ñu sas jigéen ñi liñ indi màggal Porokhane dañ koy def incha allah comme xaalis desu bi moom mbokk taalibe yi jigéen ñi maanaam ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kon nañ génnee xaalis bi jàppale leen ci Porokhane man pour man sax 20 euros yi tuuti na mais comme ci la mbooloo bépp tënku nañ ko jéem a génnee rek ñu màggal incha allah. waaw di leen ñëwal ci bilan finance le 12 bii passé dañoo daje woon ci Oviedo bañ fa jógee nag compte Kër Sëñ Touba gi dañ amoon lépp ñu tolloon ci 77 588 euros foofu lañ tolloon ñu fa jógee keroog mooy lañ amoon avant ak la fa dajee ci bis ba. waaw bu ko defee 20 euros yii nii muy liste boobu liñ ko commencé. ci mois de octobre bi la muy octobre novembre décembre octobre boobu jot nañ cee cotisé lu toll ci 860 mooy ca réunion ba la nekk ba tey waaw mooy bi ko totalee mu nekk ci 77 588 biir yooyu ma leen jox bañ fa jógee nag léegi dañoo commencé continuer liggéey bi ci sasi 20 euros yi ba tey ndax dafa indi liggéey bu am solo ci changement bi bu ko defee moom ñu ngi ci toll fi mu toll nii ci 3278 70 euros bu ñu ko booleeg la dajewoon ca réunion bële nga xam ne kon weeru décembre bi cotisé nañ 2410 euros mooy ci liste 20 euros yi kon maanaam jërul xeeb daal moom su ñëwee am na solo. waaw ndax boo boolee 860 yi ak 2410 yi ci 3 mois yi ñu koy ubbi liggéeyagul nañ ci lu toll ci 3270. te 3270 yooyu
mbokk taal bi yëpp joxewuñ ndax soññee bi dafa des te problème bi ñu am mooy dañoo lijjanti bisum te yàlla mu jàppandalu te ñu bari dañ ne woon bisum bi buñ ci jotee dañuy gën a mën a bëri chaque weer waaw léegi daal kon kër Sëñ Tuubaa gi total ñu ngi toll 79 euros 61 euros bis na nga tey léegi ñëw ci taabal gi nag bokku ci waaw léegi nag bi ñu doolee foofu pour mbokk taalibe yi gën ñu jàppale mooy képp koo dend ak koo xam ne bindu woon na ci liste 20 euros yi rek tey fàtte 20 euros par weer nga ko koy fàtte bu ko defee dana yombal liggéey bi ndax tey jàpp naa ne somme bii ñu am de buñ continuer nii barab bi ñu bëgg bu doon jar 300 000 euros sax fu ñu ko joxe danañu ko jox ñu koy fay par weer war naa mën a nekk ndax mbokk taalibe yi fi nekk 10 personnes yu dëkk doo ko di liggéey buñ bëggoon barab bii mën nañ ko jënd di ko fay ndax ñi fi fekk ay nit lañu te dañuy jël kër yoo xam ne ay 100 nangam mille euros te kenn doo ko koy fay weeru dee te ñun ñi lu dee de kenn ku ne dëkk nga ci kër nga dëkk weeru dee nag ñu fay ak weer kon téeméeri taalibe Sëriñ Tuubaa fu ñu nekk bëgg barab bii bu doon jar 300 000 euros ak somme bi ñu am war nañoo weesu fi ñu màggalee di luy jeey saa di fay ay 2000 euros di 3000 euros te li may wax rek mooy que ne ndaw ñi lay gën a soññ pour ñu génnee xaalis bi joxe ko dama ko waxoon keroog mais dama koy waxaat wallahi lazim joxe bu doon tax a ñàkk bon kenn mënu ko lijjanti li ma leen waxoon rek doomu aadama dafa umpale lu bari ndax wërsëgu doomu aadama yàlla da ko bind ci joxe te tey ci ku jare bi bu ci téeméer nekkee coñte bii nii 2000 la ci nekk wala 3000 fii nag kenn xamul lu ci nekk mais fii li fi nekk lépp li nekk ci ku jare bi moo koy bloqué en tant que wëccul rek la ci des du ñëw te ñu bari dañ ko umpale moom moo am de ak jullit bu gëm yàlla li koy yokk mooy joxe ndax yàlla da koy indi ci alxuraan lu bari mooy sarax ak dimbale te lii ñuy def nii waxoon naa ko keroog ne leen Touba day boo fa demoon la fa nekk ci këri Serigne Touba kenn xamul nu mu toll yoo xam ne màggal ba màggal lañ fay dalal nit te kër Serigne Touba doole ji fii lañ ëppee ci ca Touba ndax Touba ña fa dëkk ñëpp ay jullit lañ ay murit lañ am fa kër Serigne Touba taxul ñu uppe kër ga chaque jour di fa jàngale alxuraan xam nga lan la ñu doyee kër gi màggal am sëñ bi am ay ganam yu tedd dalal leen loolu farata la de ndax dalal gan yonent da ko wax ci hadiis mais kër Sëñ Tuubaa fii ci Asturias lu ko gën a màgg ci jaamu yàlla man gisuma ko ndax day taxaw taxawaayu daara taxaw taxawaayu école taxaw taxawaayu suñu culture ñun sénégalais yi ndax di fa dajee di xamante di nemmukante loolu dañ ko war a am chaque jour ci lay soññee waaw di leen jégalu bu baax bala ñoo tëj nag taabal bi lu fi dajewaat rek danañ leen ko jottali bala ñoo dem comme ñu faral def incha allah waaw jërëjëf sëñ Sall jërëjëf ci leer am na solo xanaa leneen lañ ci bëggoon doole rek ñu bisu maam Serigne Fall ñu koy defal ci guddi 31 décembre waaw incha allah ñu koy kaa def fii di ci woo mbokk taal bi yëpp waaw ñu ànd ko Baye Fall yi nekk fii yëpp nag ci dëkk xam naa ne incha allah doon mën ko waaw dina jóg barkeelu ci laaj waaw ngeen dooleel ñu ci rek ndax ay tout temps koy def di wax ñu koy def nag guddi googu jàngal ko Serigne Fall ndax guddi googu tamit boo xoolee ci dëkk bi bis bu yëngu lay doon ci wàllum fet ndeysaan sëtam bi ñu ñëwoon sax ba nga koy nettali de dañ li ngeen def lu kawe la loolu lay gën naa kawe liggéey nday ñu ko mu ne ko mu ne waaw mu ne ndox tax mooy dëkk bi ci lu mu baaxoo ci feet lu mel ne 31 décembre nga am si dëkk bi fépp koy ubbi yéen ngeen mën cee taxaw di ci delloo ñu ko Serigne Fall ñaan déetawaay ngeen ciy tudd baatu laa ilaaha illallaah mu ne loolu kon gën naa kawe liggéey nday te lu ngeen koy yaakaare man ko mu ne loolu kawe léegi nag ñu ciy sàkk mbokk taalibe yi ngeen jàppale ñu dooleel ñu ci bu baax a baax ci teew ak ci kàttan ak ci koppar waaw ñu sàkk ci ñëpp nag ngeen ñëw ci dimbale ñu ci baax a baax waaw fii ni ñu koy defee incha allah ci daara ji fii bu neexee yàlla incha allah rek xam naa programme bi yooyu noonu yëpp bu dimanche incha allah jëriñ ca Iwalo Médité saw ñoom ñoo fay jëriñ nag ñoom Bamba incha allah xam naa dinañ ñëw jaar ak seen daara bi incha allah rabbi mu gën a dox waaye nag fii nag ku ci waaj li barkeeloo rek xam naa jëriñ Médité bu nekkee yaa ngi may dégg nga laajal ma ko rek Mor Cissé atel waaw ngeen jaayante rek Fall jaayante yokk ci bàkk maam Salaam Fall atel bisimilah Médité
Madické bismillah aja laaj bismillah mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu xanaa ñu gën a teewlu rek soxna si nga xam ne dafay ñëw di sëtub Serigne Touba di doomi sëñ Cheikh Say di sëtub Serigne Touba ñu war ko laajal addiya ndax war na noo santaat yàlla bu baax kat di daje bu mel nii bëgg kër sëñ Touba surtout sëñ Touba yow kon war na noo santaat yàlla bu baax te laajal ko addiya mu ñaanal mu ci ba kër gi jàpp di lool lépp luñ ci nas rek suñ borom bi def ko te sëñ Touba kat moom amul góor ak jigéen waaw moom ñëpp rek ba këram ñëpp rek benn lañ waaw amul góor amul jigéen kon sëñ Mahmadan yónnee fi ay kàddu loo xam ne ni moom it kàddu yi sant la moom itam di wax ne mi ngi ànd ak ñun jataay bi fu mu toll ci kër sëñ Touba bi lépp loo xam ne ni noo koy def itam nee na mi ngi koy dégg di ko déglu di nu soññ la moom nag li mu gën a soññ mooy kër sëñ Touba bi nee na kër sëñ Touba bi lépp lu nu mën a jàpp nan bàyyi loolee te jàpp ci bu dëgër loolu moom sëñ Mahmadan moo ci joxe ndigal waaw comme dafa ànd ak ñun liggéey bu fii nag moom it moo fi sunu Sëriñ Touba dinu ci soññ kon war na moo doole góorgóorlu bu baax weeru yi kon ñoo ko jaante ak 1000 yeeg 500 yi kon nu gën cee góorgóorluwaat bu baax bëgg a sëñ Touba bi taxaw te comme noonu ko Cheikh Diop waxee man noonu laa ko waxee toujours boo xoolee suñu njaboot bu ndaw gi fi nekk te amuñu fu ñu jàngi ñu di leen bàyyi ñu ànd ak tubaab yi rek war na noo fexe fu mel ne kër sëñ Touba di leen fa jàngale alxuraan ak xasaay yi ndax ñoo na fiy remplacer waaye buñ leen bàyyee nii ak tubaab bi jàngaluñ leen alxuraan jàngaluñ leen xasaay yi yaakaar naa li daloon naar yi danoonu dal ndax fii bu na xam ne ne Espagne naar yi ñoo ko dominé woon te léegi dem nañ ba seen diina jooju yëpp ñu ñàkk ko ndax ànd ak tubaab ay naar ba nga fi ne li cëpp lépp ñu naan espagnol ay naar la te léegi dëpp ñuy julli kon nag noonu loolu nan fexe ba bu mu dal waaw nañ ci góorgóorlu waat bu baax am nañ ci digal ci sëñ Murtala amaat ci digal ci sëñ Saadu ak ñëpp kon digal la yaakaar naa ne yaatu na bu baax xanaa kay man bi moo amul woon te fi ne ñoom ciy góorgóorlu nañ ci gën a góorgóorlu taxaw ci bu baax soxna si nag noo ngi koy siyaare bu baax a baax baax di ko jox wàccukaayam di ko wax dalal njàmm ci Touba Asturias
waaw kon ñoo ngi ciy soññi bépp taalibe bi boo xam ne ni joxe boobu addiya nañ làmb suñu poos jox ko addiya mu ñaanal waaw jëwriñ Sonko man nekkuma fi woon waaye dama koy sant bu baax a baax di sant ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi itam di sant secrétaire yi tam ma di leen sant bu baax ndax lu ci ne comme ni ko sëñ Mahmadan waxee rek ni laa ko doon waxee ndax gis naa ni ñu taxawoo liggéey bi yéen ñëpp ak finance kon amal naa leen cant man boo xam ne ni cant bu rëy la te di ci dégg itam bu baax di leen ci ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam kenn ku ne la bëgg yàlla na ko suñu borom bi defal di tënk foofu kàddu yi di jéggalu bu baax nag ñoo ngi sant ñëpp daal bàyyiwuñu kenn waaw ñëpp daal lañ sant ñëpp ku fi nekk rek ñu ngi lay beral sa wàccukaay di la sant sëñ Madou ñoom ak ñëpp xam nga ne ñoom ni ñu ci taxawee ci liggéey bi gis ngeen kon nag ñoo ngi leen di beral cant bu baax bàyyiwuñu kenn daal jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. man aussi tamit maa ngi doon wër yàlla yaax naa tey la dogal maam benn ndax maa ngi jóge Oviedo 4 heures xifan fii laa mujj jëndee moo nekk nii quoi ordinateur moo nekk nii pour nit ñi xam léegi nag loolu nag moom comme ci bureau ba lañ ko waxoon foofu laa ko bëggoon leeralee quoi pour nit ñi xamee ko noonu da ngeen di xam. waaw baax na kon ak saa waaw xanaa ñu ngi waxtaan bi ci diverses choses kenn ku si nekk loo xalaatee doxin bi loo xalaat ne buñ ko defee mbir mi dina gën a dox waaw loolu moom yaakaar naa ñu xam nañ ci xalaat waaw ñu ngeen xalaat rek ak tamit ñu ngi fexee soññ mbokk taal yooyu ñu ñëw ci daara yi loolu am am solo li bàyyi ma doon wax sànq mbokk taal yooyu nekk fii ñu leen soññ bu baax a baax ñu ñëw ci daara yi loolu fu am am solo li gën a doxal liggéey bi ci la ñu ñëw daara waaw xanaa ñu jox baadaam rek nga wax ñu loo xalaat la ci mbir mi lu koy gën a doxal gën a soññewaat rek gën a ñaaxal mbokk taal yooyu ak saa xanaa soxna si tamit mu leen di nuyu bu baax a baax soxna si siyaare na leen bu baax sant na leen tamit bu baax a baax yaa ngi jëf ak baadaam bismillah moo nekk fii di sëtu Sëriñ Tuuba ci suñ biir nga xam ne moom lañ doon laajal léegi at yi doon ko siyaar bëgg teewlu mu defal fi ñaan ñu teewlu ñu ñëpp rek mu ñaanal ñu te ñaanal ko moom it mu yàgg fi lool te wér si barke maamam ndax wax dëgg yàlla koo xam ne dafa jógee réew ak réew ñëw ba si yow loolu moom ak dimbal si ñoom rek kon nag dañuy teewlu rek ñun ñëpp mu defal ñu jàmm bismillah jërëjëf Mbacke jërëjëf xam naa mbokk taalibe yi kon nañuy dellusiwaat si liggéey bi rek jox suñu waa ji mu àggale liggéey bi bismillah asalaamaaleykum mbokk taalibe yi waaw ñoo ngi ñëw dellu di leen leeral li fi jot a daje tey fekk si li fi nekkoon ñu may ñëw ab dégloo tuuti rek bu ngeen bëggee yóbbaale chiffre bi fi nekk waaw bi ñu départ bi fii nee nañ leen woon ñu ngi 79 061 euros waaw li ñoo tey bii
am nañ fii lu toll ci 710 euros kon bu fekk c'est 79 061 yi dañu nekk ci 79 771 euros bàyyi naa ne bu dee yaa ngi bind waaw 79 771 euros foofu lañ toll ci réunion tey 710 euros moo fi daje mbokk taalibe yi jàmbaar lañ lool ndax mbooloo mu day ñi dajale lu ñu toll réunion yi jëlul di xeet daal macha allah yal na yàlla xeet dool yi waaw léegi prochaine réunion bi ñu jëm comme dañuy def benn Oviedo benn Gijón bii bu ñu ko defee samedi bi ñu dopp dimanche lañ koy def kon réunion bi ñu jëm mi ngi nekk dimanche la 14 janvier Oviedo 5 heures comme ni ñu koy defee ba 9 heures waa Abilés it bàyyiwul ngeen joxe seen kii bu ngeen bëggee sëñ Modou ngeen ut saal bu ngeen bëggee réunion yi ñu koy def foofu waaw moom loolu moom sëñ Medou yow yaa ngi dégg pour ngeen waa Abilés yi waaw waaw non dañ leen wax ne pour bu saal amee quoi mais bu amul it waaw incha allah kon bii ñu jëm la 14 janvier dimanche lay tombé fële ca Carrefour Oviedo mi ngi tàmbali 5 heures ba 9 heures 9 heures moins quart waaw jërë ngeen jëf. waaw xam naa ne dikkaat rek maa ngi ci war a boole comme ci kër si tubaab yi ni ko bàyyi daal waxee rek man na xam naa sama bopp dong ngay lay waxal rek mag ñi leen waroon def nañ ko bu yàgg dikk nañu taawal yi ñu fi daan toog mel ni bàyyi daal mi rek moo fi des bàyyi daal xamee naa ko kon ñooñu lañ waroon def nañ ko bu yàgg ñoom ñoo fi des ba mu ñëwee fi 2017 bàyyi daal nii ñi ma ko day doon ak daayira bàyyi jiiri bàyyi ma xëri ñu ñu saan toog ñooyu nekk tuñ fi noonu liggéey suñu tool bi di doxe kon ñun gone yii nañ jub jàppaat nañ ñu jub jàppaat commencé ko sama bopp ñun ñi ku ci nekk vers euros taw la ku ci nekk ku ci sa ndaw woon fi di ko yónnee su ma waxee ñu dama tàng du gisoo dama tàng man ba mu ñëw ba tey day gis laa xam mbooloo may bokk mais nag nii laa xam man nii lay wax mais moom ngeen sama défaut man mooy mun maa wax lu nooy xam naa sama défaut la ngeen jégal ci loolu mais nag damay soññee rek ndax lañu ma kenn ngi def ci sama poche déedéet di gis liggéey suñu tubaab bi la te 96 bi ma yóbbee daal suñu Saliou Mbacke am na sëfoor boo xam ne naan dañoo war a dañoo xeex bu ci kër Saliou ñu saaga ma tey ma ñëw sama papa sànni carnet yi mun ma yaay naan ko jom ki doon liggéey bi bu fekkee aw saaga la doo ko fekk ba aw saaga da day tax ngay gën day loolu nag ku nekk dafa war a am loolu soñ ci ngone yi su may wax rek ngeen dégg may waxee du wax mbirum kenn day lay wax rek loolu mu nga ne 96 Saliou Bey mii ngi gis ni Oviedo moo nekkoon vice président daayira Jogo boobu xam naa bind ay 100 francs la daan bind ay 50 francs ay 200 la daan bind góor 3000 jigéen 1500 Jogo bu nga demee ku nekk laaj kon lii nii ñun ñëpp dañ ci gën a jàppaat suñu tool bi muy wax ni indi oxaatu bi sana toral du jëmam ñun ñi Omar muy wax kon ñun ñëpp ñu xale yi ñoon jëmam bu ñëpp bàyyi woon sëñ Touba du ko wàññi dara man la ma fa wax mooy la sëñ naa ko waxoon rek gëm naa sëñ Touba ba pare su bu ñu baal moom gëm naa ko ba pare man sant bu ko ñëpp jàpp tamit jàpp naa ko fa laa nekk lu ma waxal nag jéggal naa ñëpp nag te may wax ñëpp wallaay na si bu ma yéenee kenn dara day def yàlla naa ko jiitu wala sama njaboot jiitu su may wax rek fii nag léegi man amu ci xarit amu ci négocier amu ci dara nii laa mën a waxee su ma génnee si nag benn sang ngay gisaat ba ma fekkee ci mbooloo bi da nga naan kii sang ma ci daayira bi bu ma kenn jàppee ni may wax ci daayira bi nii baaxuma xam naa de mais nag du ma ko lu ma gëmul nit nag loo mag du ma la laaj ginnaaw loolu la ma yàlla bindee maa ngi tudd ñëpp nag di xale yi ñëpp dañu si gën a jàppaat Oviedo ku fa am loo joxe foo ma wooyee woo Cheikh Diop suñu mul ak sax ñëpp koo woo dañ ko jëli comme lii mu toll nekk ñun fu nga ñu woo rek da nga ko jël incha allah xeexoon ñoom Sonko ñoom bisu ko ñëpp a ngi nii maa ngi tudd ñëpp mbooloo bi. nii bu baax a baax di leen jubal di leen jégalu di ziar ñëpp rek xam naa di ziar mboolem mbokk taalibe yi nga xam ni teew nañ fii ci réunion bi xam naa di fàttaliwaat rek mbokk taalibe yi nga xam ni ñi ngi fii bu ñu eggee ci kër yi rek ñu soññ ñi nga xam ni ñëwuñu ci réunion bi
di soññewaat bu baax a baax rek comme ni ko bàyyi daan di wax saa su nekk mooy daayira yi suñ doxee rek te suñ diwaan dina dox kon man damaa jàpp ni yitte ji dëgg-dëgg li ñu war a def mooy kenn ku nekk ka nga dëkkal lu mu mën a lay rek boo ñëw daayira nga fexe ba indaale ko loolu moom buñ ko defoon ñun ñëpp rek kon gaa yi des ci kër yi duñ fa des ndax am na ci ñenn ñu ñëw fii ñoo xam ne am na ñuy bàyyi ci kër ga kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii di ay tuutànk ak ñëpp rek képp kuy ñëw rek nga fexe ba ka nga dëkkal lu mu mën a lay rek nga fexe ba indi ko doonte joxewul bu ko defee benn yoon ñaar ñett rek moom boo ëllëgee dina sawar waaye bu fekkee da ngay ñëw daayira ka nga dëkkal waxoo ko sax man ko damay dem daayira loolu day waral gaa yu bëree bëri di daayira kon ñun ñi nga xam ne ñooy ñëw nañ fexe ba képp ku dëkk ak nit rek loo ci man rek pour muy ñëw daayira nga def ko même bu muy dëkkul sax da ngeen koo xam ne da ngeen di ànd ndax kenn ku ci nekk ci ñun am na ñoo bàyyi ñoo xam ne yéen ànd waaye boo ñëw daayira mën naa am doo ko tàggu kon foofu ñun ñëpp ci war a gën a defaat yitte bu baax a baax a baax ci soññee boobu beneen bi mooy soññewaat rek mu jëm ci 20 euros par weer yi def nañ koy def ñun ñi nga xam ne dañoo féete ci finance liste yi nag xam naa ni bala yi ngay ñëw bi di ñëwaat dinañ ko séddale kenn ku ci nekk ci ñun ñu wax la ña ngay yor bu ko defee ñooña képp koo xam ni ñii toog ci taabal ji woo nañ la téléphone soññ la rek ngir jëm si toit nga leen ci def jàpp dal ci 20 euros yi nga xam ne moom la ñuy soññee ndax ku nekk xam na ne bi ñu ko tàmbalee am na solo lool ndax weer bi rek ku nekk xam na ne li fi daje moom wax dëgg yàlla buñ ko continué woon balaa yàgg dara moom kër gi dina sori lool kon ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe yëpp rek joxe nag comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi moom daa doon loo xam ni xaalis moom daa sax ci xol waaye nag ki koy joxe rek moo koy am ki koy joxe moom kenn mënul fexe ba du ko ëppale ki ko dul joxe ndax am na xista bu ñuy wax ci koo xam ne daa ñëwoon ci suñu fàll daal ni ko Mbàkke dama bëgg kat nga ñaanal ma ndax man kat lu ma yor du toog sëriñ bi daal ni ko tibbal sa ñaar loxo yi ba mu fees ak suuf nga téye waa ji daal tibb ba mu fees mu daal di téye toog sëriñ bi ni ko toog loo ko lu yàgg ba mu day yàgg sëriñ bi ni ko sottil sëriñ waa ji daal di sotti sëriñ bi ni ko tibbaatal waa ji tibbal sëriñ bi ni ko téel mu téyaat lu yàgg sëriñ bi ni ko sottiwaatal mu sotti sëriñ bi ni nga nekk ko waat tibbaatal mu tibbaat toog lu yàgg ba toog sëriñ bi ni ko tibbaatal waa ji ni ko ah Mbàkke bu ma sottiwul kat bu ma mën a tibbaat mu ne ko noonu dong la kon joxe taxut a ñàkk si ki la dàq joxe moom mënoo fexe ba du la surtout addiya moom ku la ko dàq joxe sëñ Saalum daan na ko wax mënoo fexe ba du la ëpp wër kon korol geeg denc geeg yooyu yëpp amul njariñ parce que sëñ Tuubaa amul njariñ sëñ Tuubaa dencal nañu lu ko fuuf dañ koo gis muy kor rek daal di see xam dëgg li ci addiya di jariñ waaye ko xam dëgg joxe li jariñ surtout addiya sëñ bi loolu kon loo yor rek da nga koy jox sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moom lépp boo ko joxee benn dina la jox fukk te fukk yom lay jox moom da koy defar ba mu baax nga xam ne dara du ko mën a yàq mu doog la koo jox kon lii ñu yor rek nañ ko delloowaat ci sëriñ bi ndax mënoo ni sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira te sëñ bi daanaka da ngay jël la gën ca yow nga jël ko denc daal di fexe ba mu des ay centime ñuy laaj nga daal di jël centime yo tàbbal ca mbaxana ma wala nga daal di joxe loolu jàpp ne yaa ci nekk fekk boobu nekkoo ca de nekkoo ca parce que sëñ Tuubaa li gën ci suñuy alal lañ war a jox sëñ Tuubaa mooy loolu mooy li ñuy jëriñ kon loolu moom ñun ñëpp nañ ci gën a defaat yitte bu baax a baax a baax xam naa tamit di soññewaat daayira yi nga xam ne dañu koy war di jébbale chaque année muy tolloo 75 euros chaque année ñu bëree bëri day ñu mel ni dañ koy fàtte te loolu tamit wax dëgg yàlla day doon lu ñu war a saxal ndax kenn ku nekk xam na ni cosaanu yoonu murid moom ak mu jot muy jëlub daayira di jébbale loolu moom lu ndakk jekk moo doon am kon loolu tamit buñ taxawee kër Sëñ Tuubaa warul tax loolu tamit ñu daal koy bàyyi kon 115 euros yooyu nga xam ne moom la murid bu nekk doon jaayante chaque année kenn ku nekk na nga ko def yitte ndax xam naa bàyyi daam maanaam dina ko leeral date dañ ko war a jébbal bu ko defee ñun ñëpp rek donte maanaam ñëpp du ko matal waaye ñëpp moom dañ ko war a matal ndax loolu tamit day doon addi joo xam ne ci la sëriñ bi di def yitte yu bare bare ak liggéey yi nga xam ne si mun taxaar dafay taxawal ci xaalis bi ñu siy jógee
kon ñu ngi ciy soññiwaat mbokk taalibe yëpp rek xam naa loolu rek moo doon kàddu yi xam naa dañuy jox suñu Cheikh moom it mu soññee ci finance ak suñu Ablaye Sarr suñu Youssou ak suñu Fall ndax ñun ñii lañ ko bokk ak suñu Sall xam naa ñoom it ku ci nekk soññee ci finance ñu gën ñu cee jàppale bu baax a baax ci wàllu laaj xam naa ñu ngi jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah